am itam nag hadis boo xam ne muhaadatu alxadawiya waxan muhaadata alxadawiyati annaha sa'alat Aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min kulli shahrin 3 ayyam qalat naam fa qultu min ayyi shahri kaana yasuum qalat lam yakun yubali min ayyi shahri yasuum rawahu muslim. muhaadatu mi dafa laaj soxna Aïcha ne ko ndax yonante bi daana woor ñetti fan ci weer wu ne mu ne ko waaw mu ne ko ana ñetti fan yum daan woor mu ne ko amutoon paal ci ana yeen ñetti fan la daa woor rek ñetti fan ña mel ni nag hadis boobu moom la waa Malik ñoom sukkandikoo ba ñetti fan ñoom tëkkuñu ko ci ne yeela mbaa yeela teew nag hadis yu bare bari ràññeel al ayyaam al bayd yi ñu waxoon léegi woor ñetti fan ci weer wu ne mel na ne jafewutte dañ koo feddali lool ba daanaka Abu Hurayra ak Abu Darda ñoo xaw a daje ci nañ nettalee ak nañ waxe ndax Abu Hurayra dane awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin siyaami 3 ayyaamin min kulli shahr wa rak'atay duha wa an utira qabla an anaam muttafaqun alayhi. Abu Darda ne awsaani habibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami 3 ayyaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an la anaama hatta utir rawahu muslim. Abu Hurayra dane sama xarit ba dama dénkoon yett ba ci jëkk mooy di woor ñetti fan ci weer wu ne ñaareel ba di julli ñaari rakka yoor ñetteel ba di wetar bala ma tëdd nelaw. hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Darda it ne sama soppe ba dama dénkoon yett yoo xam ne li feek maa ngi dund duma leen bàyyi ba ci jëkk mooy woor ñetti fan ci weer wu ne ak julli yoor ak bala ma tëdd wetar. am na itam hadisu Abdullah ibnu Hamd ibnu Haas mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sawmu 3 ayyaamin min kulli shahr sawmu dahri kulli muttafaq. ne yonante bi nee na woon woor ñetti fan ci weer wu ne mi ngi mel ne woor jamono jëpp boo ko defee rek mel ne sa jamono jëpp woor nga ko. nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañ koo sib bañ kaa def moo gën. ba ci jëkk mooy am bis wala weer woo xam ne danga warlu di ko woor saa yu ne mel ne nga warlul yàlla alxames ci ne nga woor ko mbaa altine ci ne nga woor ko mbaa nga warlul yàlla weeru gàmm wu ne danga koy woor mbaa nga warlul yàlla ne at mi yëpp bis yi nga xam ne ñoom nga suñu te woor rek ñoom nga ci bàyyi. warlu googu day nuru lu baax loolu waaye dañuy bañ waxasee warlu woor bis sàngam saa yu ne mbaa weer sàngam saa yu ne mbaa lu ko nuru danga ko di def léeg-léeg def koo xam ne sa xol seddu ca warlu ga nga ko warlu woon rek moo tax nga àgg ca mënoo ko ñàkk def waaye doo ca ànd ak xol bu sedd doo ca ànd ak xol bu tàlli. nga xam ne kon bu ñu nee sopp nañ alxames ju ne boo ko mënee woor ko mbaa altine ju ne mbaa ñu ne sopp nañ weeru baraxlu mbaa weeru tam xarit wu ne nga woor ko itam bokkut ak nag nga warlu ko boo xasee warlu te daal di mel ne weeru koor doo ko saña bañ a def te lu bari nga àgg ca warlu ga nga ko warlu woon rek tax doo ko mën a bañ a def waaye sa xol moom du ca sedd doo ca amuk tànli loolu nag lañ cay bañ. kon li gën rek mooy nga yaatal sa bopp rek am yéene daal bu àggee ci
bisu altene mbaa bisu alxames mbaa beneen bis boo xam ne taamu nañ ko ko woor ngay ñaan rek boo ca àggee man koo woor ko te bañ koo warlu nag nga xam ne day soppiku waru gar ne weeru koor ci yow man nga caa teg woor bisub gàmmu ci nun ñi nga xam ne nooy gàmmu ak di fonk gàmmu bis boobu taamuwuñu ku ko woor ba tey nun ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuubaa mën na noo limaale bisub màggalu Tuubaa ndax ndegam sëñ bi dafa digle lu waay man ci xeeti ganale di tàmbalee ganaar ba ci gëléem na ko defal ci bisam boobu day mel loolu kon mënta ànd ak woor day mel ne kon wan gannaaw ganale googu moom daal daa mel ne bis boobu mënta déggoo koor kon nun ñi koy def say boo rek nu ci moytoo koor nga teg ca di gane ji nit ba noppi yóbbaale koor te fekkutoon nga wax ko ba ngeen déggoo ca di gane ji nit mu lay waajal teraanga lu mu la ganalee nga dem yóbbaale koor daal bett ko taamu wuñ ko boo ci waxtaanee moom nag ba mu xam ne koor ngay àndaale moom baax na ba tey ku amee bor ci koor lañ gën a taamu mooy nga fay bor ya ba noppi door a woor nag kooruk naafila teewul nag man nga amee bor ci koor ba noppi te du tee nga woor kooruk naafila ndax dañuy wax ne boo amee bor ci weeru koor dañ gën a sukkandikoo ci yoonu Maalik moom mooy bala laa fay gaa war dëgg-dëgg nga àgg ci weeru baraxlu wa ba mu des fan yu toll ne ya nga xam ne moo tolloog bor ba nga amee li fe ngay àgg ca booba rek kenn du la géttan ci fay bor ba kon nag soo amee bor ci weeru koor wi te bëgg a def juróom-benn fan yooyu nga xam ne moom lañu def ci weeru korite wi nañ ko waxee woon léegi man ngaa def juróom-benn fan yi door a fay bor ba ci wax ji gën a wóor am nañu naa nag boo fayul ba noppi door a def juróom-benn fan yi doo am lañ ca diggee waaye daal lañ gën a sukkandikoo mooy kay man ngaa def juróom-benn fan yi ba noppi door a fay bor boo amee woon ca koor ga nu far ci teg sart yi tax boo dee tukki mën a bañ a woor sart bu jëkk ba mooy tukki dina mat dox bu wàññi 72 kilomètres mbaa 83 kilomètres mbaa daal ñu wutey amee lim ba nga jàpp ne moom moo tolloog doxub wàññi na tukki ba mat loola su fekkee nag la ngay tukki matul loola nga jàppoon rek ne kuy tukki sañ naa bañ a woor ba teelaa woor it fay rek moo la ci war waaye kenn du la alamaan ñaaral mooy tukki ba nekk tukki boo xam ne sañees na ko bañ a doon tukki mooy yàlla bu tukki ba nekkee tukki mooy yàlla moom kooka du saña bañ a woor su wóorul rek war a boole fay ak fay alamaan boole ci ñetteel nag mooy mu amoon yéene bañ a woor naka jekk ci guddi ga waaye su fekkee xasoon a dogu ci ne day woor bu nekkee ci tukki ba lay tax mu sañ a dog rek mooy mu dem a dem ba sonn coono boo xam ne mënta ñàkk dog mu door a dog ñeenteel mooy na tàmbali tukki ba laata fajar di fenk nga xam ne laata fajar di fenk dana fekk mu àgg ci fa nga xamee ne sañes na faa tàmbalee wàññi julli yi bul fàtte ne jàngaloon nañ la bara ba nga bàyyi ko ci tukki ana fan mooy fa nga xam ne boo fa àggee tàmbalee wàññi julli ya dañuy sart nag tukki bii nga xam ne ci ngay saña bañ a woore nga tàmbali tukki ba laata fajar di fenk nga xam ne da nga àgg ci fañ saña tàmbalee wàññi julli ya laata fajar di fenk nga seetlu ne loolu nag ci bis ba nga xam ne ci la génne di tukki lañuy sart loolu waaye duñ ko sart ci bis yee ca des ba tey naafilay ramadaan yi lu mata fonk la waa Maali nag dañuy wax ne su fekkee ne soo jullee yow rek bañ a dem ca mbooloo ma ci jàkka ja
do tayel te it nekkoo kilifa goo xam ne sa ñàkk dem day tax nit ñi bañ a dem kon yow nga beru naafila yow rek moo gën nga dem ca mbooloo ma bu fekkee nag boo demul rek mbooloo mi daal di tayel la dem wala sax yi sa bopp soo demul ca mbooloo ma doo sawar mën naam sax doo naafila kon demal ca jàkka ja ca mbooloo ma teewul nag am na ñoo xam ne yaxu addisi bee wax ne man qaama maa imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla ku ànd ilimaan ci julli ga ba mu noppi ñu bindal la tuyaaba yi ku fanaanee julli guddi googee loolu tax na ñu bari di taamu dem ca jàkka ja ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal su fekkee na danga bëgg julliwaat yeneen julli niki naafile yi ngay gis ci téere sëriñ Soxib mbaa yeneen nee nañu mën nga bu ilimaan dee wetar nga ànd nga moom ca rakkab wetar ba waaye nag bu sëlmalee yow nga bañ a sëlmal jóg teg ci ab rakka dal koy tollanti kon dal ne doon ñaar kon ànd nga ak moom ba mu noppi te it tollanti nga rakka wetar ba nga xam ne kon ba léegi mën ngaa def nag julli ya nga bëgg a def daldi wetar nag benn rakka loolu nee nañ mënees na ko ndegam nag yaa ngi doon dégg booba tey ñu naa ko def nangam fay rek moo ko cay war waaye alamaanu koor du ko ca war léeg-léeg ñu ne war naa fay ba noppi fay alamaanu koor boole ci kon wares naa xamle lan mooy alamaanu koor ak lan moo koy waral kafaara maanaam alamaanu koor ci cosaan dafa nekkoon yett waaye benn bi muy goreel ab jaam moom moo mel ne amatut léegi yaar yi des nag mooy lele bi mooy juróom benn fukki miskin mbaa nga ne rek juróom benn fukk ñu loru kenn ku ne nga jox ko ab liibar la ci xaw a jafe nag mooy faaw nga matali lim bi muy juróom benn fukk yi doo mën a boole nangam ci ab lim jox ko kenn mbaa ñaar mbaa ñett faaw rek nga matale limu juróom benn fukk yi kenn ku ne ab liibar ñaareel ba mooy benn bis boo war a fay alamaanu koor nga woral ko yaari weer yoo xam ne day sësaloo boo ca dogee tey ko rek war a tàmbaliwaat nga xam ne boo amee woon ñaari fan ñoo xam ne bu ci ne war nga koo defal alamaan da ngay woor yenti weer yoo xam ne faaw yaar yee day sësaloo yaar yee sësaloo bu la neexee nag boo wooree yaari weer muy alamaanu benn bis nga noppalu nag door a tàmbaliwaat ci yaari weer yi ci des am na juróomi sart yoo xam ne ñooy tax alamaan ba war ñi nga xam ne itam ñoom la alamaan bay war boo kon wàññi ci ay benn benn daañu mat juróom ñaar am na sax nañu koy teqalee noo xam ne benn benn yooyu daañu dem ba mat fukk sart yi tax alamaan a war ba ci jëkk mooy dog koor ga amee ci weeru ramadan jàppal ne koor gu bokkutoo ramadan lu mu war ku ko dog itam du tax alamaan war la ca ñaareel ba ka dog tey ko koo xam dafa fàtte woon rek ba dog dis ko alamaan ñetteel ba mu coobarewu ko ku ñu forcé ba mu dog alamaan du ci am ñeenteel nag mooy xotti ormay koor ga koo xam ne dog na waaye jubluwutoon a xotti ormay koor gi daa jàppoon ne sañ naa dog te teg ko fu wér ba tax mu dog alamaan du ca am
juróomeel bi nag mooy mu xam ne loolee mu def muy dokkoor ga lu araam la bu doon koo xam ne dafa miinut mbir lislaam di ci door a dugg xamutoon ne loolee mu def lu araam la du am alamaan loolee mu jote caag commission xamutoon lu araam la kenn du ko ci alamaan boo dee wàññi nag benn benn yi nga xam ne ñoo war a fay alamaan boobu dañ ne mën naa dem ba ci fukk ci teqale man ngaa jëkki ku woor ba noppi dem joteeg jigéen ca sawukaay ba nañ ko waxe woon bu joteeg koo xam mënees naa joteeg moom doon ci sax lam joteel day baxi ma niki am xar wala bëy bu dara génnut it ndegam moo ko tey rek xam ko xamaatoo ko kenn forcé wu ko ca day fay ba noppi fay alamaan boole ci ñaaral ba mooy koo xam ne da koo tey génne maniyu moo xam ci laalante ci yaram la wala ci leneen doonte sax xalaat bu yàgg la wala xool bu yàgg bu maniyu génne rek bu war a fay ba noppi ñu alamaan ko lu may nag lu ko dal du ko daawul dal lam xamoon ci boppam mooy bu yàggalee xool mbaa xalaat it du tax maniyu génn bi yoon nag far maniyu génn am nañu ne kon alamaan du ko war fay rek koy war am ñu ne itam faaw alamaan war ko ñetteel ba mooy wàcc yéene yu kooram bu yéene woon nag ci guddi gi daal di koy wàcc laata fajar di fenk mu dellu ko yeesalaat te wàccaatu ko moom dara nekku ca waaye nag su wàccee yéene ja ci gannaaw fenku fajar mënatu ko dabooti koor ga yàqu na mu war a fay ba noppi ñu alamaan ko rek ñeenteel mooy bu awale ci gémmiñam moo xam lam ci awale lu ruy la wala lu ruyut niki ab gërëm mbaaw xeer ba mu àgg fa ñu waxoon ne bu fa àggee rek koor ga dog na bu dee lu ruy bu àggee ca bëli ga bu dee loo xam ne ruyut bu àggee ca bàq ga lu jaarale ci gémmiñam ci loolu rek koor ga dog na ba noppi itam mu war a fay alamaan ndegam moo ko tey mu wuteeg lum jaarale woon ci ab noppam mbaa lum jaarale feneen fu bokkut ak gémmiñ loola bu dogee koor ga itam du tax alamaan war ca ndax dañuy jàpp ne lum jaarale ci gémmiñ ga nam ci amee bànneex du ci amee bànneex ci leneen lum jaarale fu bokkut ak gémmiñ juróomeel mooy mu wër ko ne doggi koor gi araam na umpale waru kafaara ga daal moo tax mu songu def lu araam li muy doggi waaye wóoroon na ko ne doggi moom lu araam la faaw mu fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci ca nga weesu woon daa umpale woon araamuk dogga mel ne ku réer dugg ci lislaam te yëgute jaxasoog waa lislaam waaye kii moom xamoon na araamuk dogg koor ga lan umpale woon kay mooy waruk fay alamaan bi juróom benneel mooy mu tay ko waccu ba noppi nag am lu mu ca wann doon ci sax wann ga ci rëcc la du tee alamaan war ko ca su waccoo wacc moo xam ne moo ko tey moom ba noppi am lu mu ca wann la mu ca wann mu tay ko ak mu ñàkk koo tey xam ne ko rëcc ñoo yemoo waaye nag bu fekkoon ne fàttee tax leen daa fàtte woon ne ci koor la nekk moo tax mu wann lam wann ca wàccu ma kon moom alamaan du ko ci war ba tax mu naa fa takfiiru fi suuratayni al amdi wal ghalabati la indi tutalahahu naasiyan juróom ñaareel mooy mu tay ko soccoo lu mel ne xotti garabi koko wala xotti garabu saytoon ci ay jamono am na ay jigéen ñi ko daa yéey ku ko ci yéey nag loolee nga xam ne mooy ndox ma nga muuc ko wann doonte sax ak rëcc la
du tee mu fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci al jawsaawu daañu ko saraa di wax naa xisharun tuttaxazu min usuli shajaril jaws yastaamiluha baadu nisaayi ahlil maghrib am ñu koy saraa di wax naa al jawsaawu xisharun tuttaxazu min shajari saytuun takk-takk bi daal mooy xott yooyu bu ko sexee di ko yëy mel ne ko koy soccoo ci bëccëg bi bu amee lum ci wan ci kaw tey mbaa da koo rëcc dana fay ba noppi ñu alamaan ko mu wuuteeg nag su fekkoon ne fàttee tax moom gis ko ci alamaan moom lay takkanaa wa xaasilul fiqhi annahu in tahammada al istiyaaka biha naharan kaffara fi suuratayni wa huma idab talaxaha amdan aw galabatan la nisyaanan wa in istaaka biha naharan nisyaanan wa wasala shay'un min xaalil jawfi fala yukaffiru illa idab talaxaha amdan la galabatan aw nisyaanan fal qadaaw faqat juróom-ñetteel mooy ko taawil maanaam ko jàpp ne sañ naa dog kooram fekk nag fa mu ko teg dafa dëgërut day fu yamaaye mel ne koo xam ne gis na weer wi mu wóor ko ne weer waa nga nee ba mu ko waxee nag àttekat ba nanguwut ay waxam mu daal di jàpp ne kon bu àttekat ba nanguwut ay waxam rek wóoru ko mu daal di bañ a woor kooku day fay ba noppi ñu alamaan ko boole ci ndax juróom-ñeenteel mooy koo xam ne am na siburu su ko daan def ay jël di ñëw ak ñëwaat wala bu dee jigéen am baax muy régal boo xam ne daana ko faral di dikkal mu jàpp nag nam ko daan dikkale ba mu àggee ci bésub koor mu ne tey jii moom du ma woor ndax jël bu ma daan dikkal bis ne tey la ma daan dikkal waaw bu dee jigéen ji mu ne bis ne tey laa daa gis baax te xam naa ne faaw daa koy gis rek kon duma ci woorante ñooñu ñaar koo ci xam ne loola teena ko woor day fay ba noppi ñu alamaan ko doonte sax bu dee boroom jënd ba nam ko fooge woon noonu la ko gise wala bu dee boroom regal ba noonu la ko gise it tutee rek mu fay ba noppi ñu alamaan ko rawante na kon nag ba gisut lam foogoon di ko fukkeel te moo ci mujj nag ku dogu ne tey jii daay tukki daal jàpp ne kon ndekam dogu na ci ne tey tukki rek sañ naa bañ a woor daal di bañ a woor nag ba noppi farul dem ca tukki boobee kooku faaw mu fay ba noppi ñu alamaan ko ndax dañuy jàpp ne fa mu jàpp dafa dëgërut dog ga mu dog koor ga bu fekkee ne fàtte rek la ñuy wax juubu mbaa ñàkk xam araamuk dog ga mbaa da ko rëcc mbaa dafa taawil maanaam jàpp ne sañ na ko te fam ko teg moom dëgër yooyu yëpp fay rek moo ko cay war waaye alamaan du ko ca war mu misaal nag saye boo teel a jàpp léegi li ñu tuddee at ta'wilu al qaribu ak at ta'wilu al ba'idu maanaam taawil gu sori ak taawil gu jege at ta'wilu ci boppam rek mooy loola la muy wane ci kaw nga bàyyi ko jàppe ko neneen ca biir bu ñu waxee nag baatub at ta'wil fii njortu rek lañ ci jublu bu dee njort loo xam ne am na fu mu ko teg fu dëgër a dëgër ñu tuddee ko at ta'wilu al qaribu bu dee nag njort loo xam ne amul fu mu tegu ba fa mu tegu dëgërut ñu tuddee ko at ta'wilu al ba'idu tax mu naa wal muraadu bi huna ad dannu ay dannu ibahatil fitri wa qaribuhu mastanada ila amrin muhaqqaqin mawjud wa ba'iduhu mastanada ila amrin mawhumin ghayri muhaqqaq
kon da ngay wax ne sayu dogé koram ba gannaaw ba ngant ta deñee mu warona bayyi lekk ak naan moom nag mu jàll rek di lekk ka naan wala sax mu far bañ a woor lu mu ca def te teg ko ci kaw njort loo xam ne fu wóor la tegu loola kon fay rek ko cay war waaye alamaan du ko ca war loolu nag misaal na ci yu bare bari bi mu ci njëkk wax mooy mu dog kooram ci kaw loo xam ne fàttee tax li ñuy wax ci wala juubu moom juuboo xam nga ne dañoo waxoon ne saa yu ko fàttalikoo da daal di war a bàyyi lekk naan moom nag mu jàpp ne ndegam xës na lekk mbaa mu naan ba day fay rek moom mën naa jàll di lekk ka naan jàll googee mu jàll di lekk ka naan du tax ñu alamaan ko ndax fam ko teg wala ñu forcé ko ba mu dog kooram gannaaw bu forcé ko dañee nag àtte ba moo doon mu bàyyi lépp lu yàq koor moom nag mu jàpp ne ndegam forcé nañ ko ba kooram yàqu faaw day fay sañ naa jàll rek di lekk ka naan ba tey loolu dañ koy jàppee tawil ko am fu mu tegu ba fay rek koy wara waaye alamaan du ko ca war wala mu bàyyi ko ci tukki waaye actionate fajar fenkut xam nga ne kon nekkatul ci àttib tukki ndax moom ñu bisi na te fajar fenkagut waaye rek mu jàpp ne am na sañ-sañu bañ a woor ba tee koo woor ba tey kon neeñu kenn du ko alamaan wala muy tukki boo xam ne matul doxub wàññi te dañuy sartu ci tukki ba ñu sañ a bañ a woore mu mat doxub wàññi waaye moom mu jàpp ne rek ndegam tukki lañu wax te mi ngi tukki rek am na sañ-sañu bañ a woor ba mu tee koo woor ba tey kon kenn du ko alamaan wala mu gis weer yi mu feeñ ci bëccëg bi mu jàpp ne buñ gisee weer wi ci bëccëg bi dañ koy delloo ci guddi ga weesu ba tax na kon moom fii mu nekk ci bëccëgu korite la nekk te xamul ne ci yoon su weer wi feeñee ci bëccëg bi dañ koy moomale guddi gee di ñëw nga xam ne bëccëg bi nga toll ba tey yaa ngi ci koor gi feeñ gee mu feeñ day jàpp ne guddi gee ngay séentu muy ñëw ci kanam moo ko moom waaye nag ku jàpp ne guddi ga ñu weesu moo ko moom ba tax mu daal di war it tàmbale lekk ka naan it fay rek koy war alamaan du ko ca war wala mu amee janaaba ci guddi gi sanguwut ba far suba jot mu daal di jàpp ne ndegam sanguwul ba suba jot bu wooree itam du baax mu daal di bañ a woor ba tey loola fay rek moo ko cay war waaye alamaan du ko ca war wala mu nàmpatalu ci bëccëg bi daal di jàpp ne hadis ba nee na woon ahjama alxaajimu wal muxtajimu kay nàmpatalu ak ka koy nàmpatal ñoom ñaar ñëpp dog nañu seen koor mu déggee ko ne kon ndegam nàmpatalu na rek amatul koor saye boobu lekk ka naan di wéy te fay bis boobu hadis boobu ni mu dikkee waa Malik moom jàppuwuñ ko noonu dañoo jàpp ne daa bëgg wax ne kay nàmpatalu ak ko koy defal nàmpatal ga ku ci ne ku ca moytuur rek dog kooram te du ko tey ndax kay def nàmpatal ga bu dee day muuc deret jaag gimiñam loola mën naa rëcc kooram dog dañuy defal nàmpatal ga it bu deret ju bari génnee ci yaramam mën na koo yóbbi ak néew doole ba mu dog kooram ñoom noonu lañ déggee hadis boobu moom nag mu jàpp ne ndegam nàmpatalu na say boobu jàll lekk naan ndax kooram baaxatut ba tey buñ amoon ñaar fukk juróom-ñeent ci weeru baraxlu asamaan si lëndëm mënees ta xam dara ca weer wa
may demee nag bëccëg ba ñu yëg ne weer wi kat feeñoon na nga xam ne kon dañoo war a jàpp bañ a lekk bañ a naan te fay bis ba koo xam ne nag moom daa jàll di lekk ka naan ndax jàpp ne moom ndegam xamuñu woon dara ci weer yi ba dañ koy fay rek sañes naa lekk ka naan kooka kenn du ko alamaan ndax dëgër bopp taxut dafa jàppoon ne rek sañes na ko saa yu dogee mbaa mu ñàkk woor te fam ko teg dëgërut wala moo tudd ak ta'wilu albayidu moom day fay ba noppi ñu alamaan ko boole ca mu misaale ko li ñu waxoon léegi ku gis weeru koor yi ak bëtam bam ko waxee nag kilifa jullit ña nanguwu ko mbaa àttekat nanguwu ko mu jàpp ne kon ndegam nanguwuñ lam wax ba kenn du woor kon moom itam mën naa bañ a woor kooku su wóorul rek day fay ba noppi ñu alamaan ko ndax ndegam bëtam la ca teg moom faaw war naa woor mu teg ca koo xam ne dafa am jëllub siburu wala jëllub asma ci misaal bu ko daan dikkal ñu àgg nag ci bis boo xam ne ci koor gi jàpp na ne ci la ko jëll bi dikkale te du ko mën a boole koor ndax mu daal dogu ne moom du ci jàppante koor day bàyyi bañ a woor moog jigéen ju xamoon na ko jëkkale li ñuy wax reegal ñu àgg ci bis mu ne tey du ma woor ndax xam naa ne tey jii ci la sama deret daan ñëw te dana ñëw ñaar ñooñu koo ci xam la nga foogoon na nga ko foogee noonu la amee du tee nga fay ba noppi ñu alamaan la rawante na nag la nga foogoon sax farut amee na nga ko foogee woon mu teg ci jëw bu alquran ne bu kenn ci yéen di jëw moroom ma ndax daa mel ne kuy lekk aw yàppam moom nag mu woor jëw moroomum nitam rek ndax mu daa jàpp ne mokk lekk yàppam ñooyemoo ba kooram dog na ndax mu jàll lekk ka naan dañu jàpp ne war naa fay ba noppi ñu alamaan ko jëw moom dëgg-dëgg daa bon dañ misaale ko rek lekk yàpp ko muy jëw waaye taxul nag mu doon ko dëgg-dëgg ba ku woor bu jëwee rek jàpp ne kooram dog na wala mu doog ne moom bis bii faaw de ci dem tukki ndegam nag dafa dogu ci tukki rek mën naa bañ a woor fekk na déggagut sart ya nga xamee ne bu ca dajee mooy tax mu am sañ-sañu bañ a woor waaye rek mu bañ a woor bu ca boolee tukki de nga xam ne mu ko dogo woon noonu la ko defee kon alamaan du ko ca war waaye nag bu fekkee ne daa dogo woon ci ne day tukki ba du woor farul dem nag kon moom faaw ñu alamaan ko waaye nag fekkee nam ca dogo woon noonu la tukkeew ne ñu jàpp ne ta'wilul qarib la maanaam daa jàpp ne lii sañ na ko te fam ko teg itam dëgër na ku amee borub koor nag dañuy taamu mu gaaw koo fay ndax xamut kañ lay génn àdduna teewul nag lañu tuddee sàggan ca fay ga ba muy indi alamaan moom nañ ko waxe ak jàppandal lool la ndax dañu ne por boo amee ci weeru koor li fekk ngay àgg rek ci baraxlu wa ca topp ba dese fan yu toll ne ya nga amee ci bor kenn du la jëtan ca fay ga kenn du jàpp ne itam sàggan nga boo àggee nag ci baraxlu ba mu des fan yu toll ne la nga amee woon ci bor te tukki woo wéradi woo amoo benn ngànt te fayoo nag ba baraxlu jeex weeru koor duggaat dañuy jàpp ne kon nag léegi sàggan nga pay ga wàccu la te nag booy fay na nga ci boole alamaan bi diisut mooy bis booy fay bu ne nga joxe ab liibar jox ko koo xam ne loru na ca mel ne liibaru ceeb mbaa liibaru pepp ndegam ceeb ba da koo jafe
man na bis bu ne bu xëyee woor di fay rek dal di joxe liber bi, man na itam bàyyi ba jant ba soo mu door a joxe liber ba, mën naa bàyyi itam ba matale fan ya nga xam ne ñoom la war a fay dal di seet nag na liber ya toll mu joxe ko. ndax nag sañ na laata muy tàmbalee fay bor ba mu dal di seet na fan ya toll dal di génne bis bu ne ab liber door a tàmbalee fay nag nee nañ sañ na ko, waaye sib nañu ko. nga seetlu ne kon ci ni ñu waxee boo amee woon ci weeru koor yi borub juróomi fan, boo agaatoon ca baraxlu wa ñu dem ba mu des juróomi fan nga daal tawat ñetti fan yoo xam ne nii mën laa fay, ñaari fan yi ci des nag moom mënoon ngaa fay waaye dangaa topp sa bakkan rek, koy dañu jàpp ne ñetti fan ña nga tawat moom mënoo ko woon a fay, doo ca fay benn alamaan. ñaari fan ña nga xam ne tane woon nga ba mënoon ngaa fay te fayoo rek moom ngay génneel bis bu ne ab liber. kon nu jàll teg ci al ihtikaaf, ndax lu ñuy yittewoo la ci fan yi ñu toll ci weeru koor wi. al ihtikaaf baat bi day firi ñu wax ak sax wala taqoo, maanaam itam soriwu ko ndax mooy jullit bi taqoog jàkka ja di woor bëccëg bi te taqoo xeeti jaamu yàlla yi tax xolam set, neki jàngal quraan ak julleeg ñaan ak julli ci yonante bi, lu mu néew néew nag faaw mat guddeeg bëccëg, ndax guddi ga te la ñu yéene koor gi, bëccëg ba moom la ñuy woor. kon li'tikaaf li feet nga xam ne nisaroo ko waral ko sa bopp sa digganteeg sa borom rek du la war, yaay jekki-jekki def ko ngir bëgg am setuk malaaka, sori xeeti bànneex yi te tax ci jaamu yàlla ba sa xol mel ne seetub set wecc buñ xacc, mën a dékku leer yàlla, lu ñu sopp lay doon, lu bari tuyaaba lay doon. boo ko nisaree warlu ko nag mu daal doon lu war mel ni xeeti jaamu yàlla yi ci des. moom nag duñ ci sartu kooka nekk mu kàllaf, bu xasee doon jullit rek doon nga mu doon gone, ndegam xàmmee na rek boo ko waxee am na xelum jaamu yàlla rek mën naa li'tikaaf, waaye su boobaa itam nag day woor. lañ waxoon ne gone soppuñ ci moom koor, dañ ko sib sax, du tee moom bu xasee dugg ci li'tikaaf moom gone gi faaw rek mu woor bëccëg ba, ndax li'tikaaf dafa mënta ñàkk koor. li'tikaaf nag ci jàkk rek lañ koy defee, mënu su ko defee ci sa néeg wa nag wala beneen barab bu dogu, jàkk rek. day doon jàkka joo xam ne waaxu sàkk lay doon, jàkka ju koo ko ber rek ca biir këram nga xam ne moom du ko mu neex waaxu jaamu yàlla du ca mën a li'tikaaf. te it day nekk ci biir jàkka ja, waaye néeg yi nga xam ne ñoo taq ca jàkka ja mel ne fa ñu teg rajo yaag basang yaag xeeti bagaas yi du sañ a nekk foofa, ci biir jàkka ji lay nekk. li'tikaaf moom faaw dañuy woor bëccëg ba, mënta ñàkk ànd ak koor ga nag lu mu doon rek baax na, moo xam day kooruk farata, moo xam day kooruk naafila, moo xam daa toll ci weeru koor, moo xam daa toll ci weneen weer, bu wooree rek dal nay baax. li'tikaaf nag daa wuuteeg koor ci bu doon kooru kese moom bu jant bi xasee so la fa dalee ba fajar di fenk mën naa joteeg ga muy séen, mën naa def ak moom yooyu jëkk jote ni ki laalante ci yaram. te bu dee li'tikaaf nag moom dañu yemale guddeeg bëccëg, du sañ a joteeg ga muy séen, du sañ a laalanteeg moom ci yaram ci genn wet. bu
jigéen ci amoon ngànt ba tax mu ñëw ca kër ga daa war a sàmmoonteeg bañ a joteeg jëkkëram ci genn wet bañ a laalanteeg moom nga xam ne su ko fàtte woon joteeg moom mbaa mu laalanteeg moom it lam defoon lépp day yàqu nga xam ne bu delloo ca jàkka ja day tàmbaliwaat defaat fan yam ni saroon litikaaf moom lu mu néew néew faaw mat genn guddi ak benn bëccëg mën na ko ëpp nag lañ ci gën a taamu mooy lu mu néew néew mat fukki fan waaye nag bëgguñ ku ko ëppale weer kay litikaaf na seet ba xam bu fekkee ne bis ya muy litikaaf ajjuma ca la bokk te moom jullit jumaa da koo war day war a dem ba ca jumaa ja mu defe ko fa bur loolu nag mën na koo defee ci jàkka ja ca koñ ba mu nekk waaye su ko jumaa waree ba noppi mu defe ko ci jeneen jàkka ju bokkut ak jumaa bis bu ajjuma ñëwee faaw mu war a génn dem julli ji jumaa ndax julli ga jumaa farata la te litikaaf bi mu doon def moom lu ñu sopp la ngëneel dong la kon du mën a nekk ci ngëneel bay bàyyi farata kon faaw day war a génn julli ji jumaa te buy génn maanaam bu ñaari tànkam génnee jàkka jëm nekkoon rek litikaafam yàqu na nga xam ne faaw da koy tàmbaliwaat mooy fan yam defoon day mel ne ku tàmbalee gutoon bu delsee tàmbaliwaat ba matal fan ya nga xam ne moom la yéene woon mbaa moom la warlu woon digganteem ak boroomam bu doon litikaaf yëg ne ndeyam mbaa baayam am na ci ku tawat faaw mu war a génn seeti ko ndax seeti waajuram wu tawat farata la mënta ñàkk te nag suy génn rek lam defoon yàqu bi ne lam defoon yàqu nag xëy na du ñàkk jëmmi tuyaaba ja waaye fan ya moom day fay yépp mel ne defutoon dara ca lixtikaaf ba su fekkoon na it kenn ci ñaari waajuram daa faatu te kenn ka des di dund faaw mu war a bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si kay dund dagam kenn kaa ngay dund moom kookee dund war naa tax mu bàyyi lixtikaaf ba ñëw jaal si ko su fekkee ñaar ñëpp a faatoondoo te bu génn ti dana am ñu ko mën a taxawul yaari waajuram toppatoo leen ba ñu jébbal leen seen boroom kon du sañ a génn ba tey bu fekkoon ne kenn ka faatoon na moom laata muy lixtikaaf ki ci des nag moo faatu ci ba mu tolloo ci lixtikaaf moom it su fekkee am na ko ko mën a taxawul du sañ a génn su fekkee nag amul koo ko mën a taxawul moom faaw mu war a génn ñëw toppatoo ko buy génn itam nag lixtikaafam yàqu mooy bu ñàkkul tuyaaba jëj fañam noonu def moom da koy tàmbaliwaat bu dee lixtikaaf génne ca jàkka ja ci loo xam ne mënoon naa ñàkk du ngantal doomi aadama lam defoon daldi yàqu mel ni mu génn ne day fay bor wala mu génn ne day jaayee ka jëndi mbaa mu génn ne day jaale ji moom daal lépp lu ko tax ak génn loo xam ne mënoon naa ñàkk rek daldi yàq lixtikaaf ja bu dee nag lor ju mënta ñàkk ni ki génn rek daal jëndi lum lekk ñëw toogaat wala wuti ndox ñëw toogaat wala mu soxla woo génn ndax sangu ji cangaayul farata mbaa dem ca wana wa yooyu mënta ñàkk yooyu sañ na ko bu baax saa yu ko tayee dog koor ga lixtikaaf ba yàqu su fekkoon ne nag dafa juum rek li ñuy wax juubu tax mu dog koor ga wala ñu forcé ko ba mu dog koor ga
kon lam def baxna day wéy rek ta fay bis bobé bu jëfandikoo luy mandal nak bu ne luy mandal lepp lu koy tàggaleeg sagoom ci la bokk moo xam ay doom la yoo xam ne ku ko naan tàggoog sago mook sàngara ñoo yemoo guddi gi sax bu ca màndee